bari faamo keta hani kanan jibe na kor da kono ika fo mu badin tangol ti nyin sate kono ja badin tangol eh para fana mbe kala nyaadi sun karo fela mba ko nya soto o fana mu to nyaati ko on kay so ko nyin baraje nyin mbe kerin te ah ko yaaje ha do ko wala yamina do ah sele jang ko on kay sele jang fo ilo na se wo min benda la sele wo kay kay sele fo la na se wo min benda ko le kay radum ah na silo ko kay ro ah ah na silo ko kay ro do be ta ni se lo da ba ke ni fa o to nyaati ah ni e ma lo pa ni ya lo wo le kana bulantela na korda kono ima inata ima fonyeko he bari famo keta bari nyino badi yati nangam sang ikana na foi ka fonte ko nafiki ane ngela kuma la sada hanna ta be mun nafiki ya hani sa dolomi itante la kuma sa sai wondi kuma itele ko be wondi kuma foka finto nyin nafiki ya ya buni ha te biri te be bolo suwa pa ima ke nafiki iba ima ima mboy ban ima mboy fa ima mboy ta nafiki ya motare la ka ila la siga ko ikamina na figiya nanyina fom nay kana fin ton din ni kewal kana fin ton din ni kewal kana fin ton din ni kewal tin kewal na nte ya nanyi manso be ya ni nakumo be killing full madness most definite killing full madness most definite ile mum haji le bawde tele be futuri nga ngamaran tele be futuri nga entele kemu keja ile fustije tus nyada ana tobe ta ta be kili wote le fendi na figi ya bulo bulo ile fenda wo ile da haye pi soto ile futu bu ngokon mor bula fata mor na segon fata mor la ah ah iko sa ma moro le mia purko wete lu gana mi o de lu gana o tete be de lu ni dina kana wo fonye ile tapale akuma kana fo nako da kon ile nyin kongo ate fola jan ila tusti de finti ko la korda ko finti jang o fele fen hanim be luwa so le la haji tiji kam en foy ibina ma ita foy di am nyoya fa na fata ban sen foy nafigi ya bula ni no firnaari jahana ba keyi kalidi na fi abadan nga nyo taraje i telefon mo nafiko ita la nafiko finti na korda ya kanya da finti na so ila ko na sa nafiko la ko bukadi ya mo na korda nafiko mu sute la ti jahana korda tela ni sate tela ibulo kana bula nyako abuka sate tela o tela dan ibulo wo kana bula nyako findi na korda ko ne tato jibe nan ite bonam foye ko de kana moya mar ngame dan te badi ngola muite a jibe ni ni nata moya pour ka yamar ika sile ne ka chali nyomo yakumo fa ya do mandom bari ite nan te ko de kana te kelendi le ka fo ye kinan kan nyindu mu kele kila i telefon mu finare jahannama kalid ne fi abadan ni sa nyu taraji la fi yeah yo big man ibra ya iba ibra fele kabi do kabi hana legi nak wani nga do bi ñum ci wéri koor yalla ko minté lañ fonko la do kadi yalla ñi ngi combo kawli no do wolam té ci wa kaw ma fonko bakké no hein nga way dang dé train bon anyway man ni ko ko min min tafal tafal toñala be la ban degala yalla yété fon wolon degala degala euh toñala ñin dé sol ko no ñi lumul ko no na meeting la atène fa brama ñol la ma fam jang misiroto na misiroto jang fancy juma mimbe fabra ma ñu la yes wala fam exact kenn la meeting am fofu ñi luul ko no nta da no meeting la djé bot meeting ñing ak mu mendi wa ka ku mo ñi senene malum foy fodali fodali ko to ma alpha imaje ke jangonante ndin u hesni apotana yiro
moy koto fo dal bi exactly ngi wala foy ala te yagilo dafa ñew non ibra ibra yagilo diata baake yagilo li du mo ci exactly sambatu minen so ñing alpha até natale de akala fa development natlanto lay community to ñam so instead ay nan tol funding ke wol kan pran into le kacha ka jube mbé development o ke la ñamé para mo ke de atata alpha le kan ke bal ani si daw ando meeting funding ke man traje na man kentet o fante man fem fo de ma iman so ngadi am but imam imam ye imam fo imam lo na imam imam hamna ko hamna imam si juma bi very good atle fam ala development o karakilingo beta ta imam la follow ako imam la korda imam la korda ala korda akabe imam la korda renovate la wa abe jamon renovate abe mourla be imam sambala hijola waaw a degluma degluma ha nga man lan la mën ta understand luta development ñew gaay jël ko fétel ko sen sayet ñom magi te juma bi bala ndon nekk dara buñ doon ici souf simen gaay dañ doon wax ne ana xalé yi gox bi ngir yalla very good ngir yalla ñu oñu development ñew ñom ñu fétel ko sen sayet it don't understand nem be me foka why would they do that ba yalla min fam bi je ñi imam la ko ñanda ka jube bakale imam la ko ñanda falindiro kala no degal dañ ko wara setan because mbor na fo dali la site le mbor la fo kam fo dali the same thing gay imam fonse ala ko jube nga falindiro ke because lo len wara def kairo kara na ta jam ik imam force jani be funding ke fonko ik imam le yaaj no man lol daf ma jaal gis nga ñom sa luñu warona def moy imam bi dafa warona jënd ay leka comme ko ñu ci wéri ko mu ñew isi ko ci juma bi ñepp am ci exactly comme ko li pour ñepp la waye lan motax ñom ñuko jël diko fétélé ci imam bi mom kéna wala imam bi ak ñum andal ñoon sa fiyawuñ waron na no wax imam bi digal bari ñi comme nga fa ñam mbé si la ñi nga ko ka jang nga bi jappu la légui ha nga ñu def ñun yuti ha after weary ko nañ mobilise ñu waxtaan ko parce que li fokk ñu out solution non mbé wala ké la yé yow nak nga baye do bi yow diko yoré nga am fu ngaroé balos